بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنام حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم samay mbokki julit maa ngi leen nuyu islam gannaaw loolu dañoo bëgg fàttalante benn xadis bu am solo lool bi nga xam ne julit bu nekk war na ko bàyyi xel sang bi mi ngi ci wax mu ne irtanim xamsan qabla xams ngalawaay màngal juróomi mbir laata yeneen juróomi mbir yi di ñëw di la ko xañ profitool ci juróomi mbir laata juróomi mbir yeneen di ñëw di la ko xañ bu ci njëkk mu ne shababaka qabla haramik profitool ci sa jeunesse laata sa màgget di ñëw profitool ci sa jeunesse laata nga màgget mbokki jullit ñi soo nekkee jeune ci ngay gën a sawar ci ngay gën a mën def lu bari ci ngay gën a actif ci ngay gën a am énergie ci ngay gën a am jot ci ngay gën a mën def lu bari waaye soo demee ba màgget lu bari danga koy tële moo tax sang bi orienté la ne la yow jullit bi profitool ci sa jeunesse ci sa ndaw laata màgget di ñëw profitool jaamul yàlla yokkal sa julli yi say naafila góorgóorlul ci mokkal alquran wala góorgóorlul ci mën alquran mën ci li nga xam ne yàlla yombal na la ko góorgóorlul xam lu sa diine góorgóorlul jëfe li nga xam laata màgget di ñëw màgget su ñëwee rek tële ñëw na kon nañ ko bàyyi xel ñaareel bi mu ne wa sixataka qabla saqamik profitool ci sa wérgu yaram ci sa santé laata feebar sa feebar di ñëw profitool ci sa wérgu yaram laata sa feebar di ñëw jamono bi nga amee wér dara jotu la góorgóorlul jaamu yàlla góorgóorlul di woor góorgóorlul di jàng alquran góorgóorlul di julli ay naafila góorgóorlul di julli guddi góorgóorlul ci jëf yu baax góorgóorlul ci lu bari laata feebar di ñëw ndaxte feebar su ñëwee rek dina la ko xañ boobay ñaareel bi ñetteel bi mu ne wa ghinaaka qabla faqrik góorgóorlul ci sa oomal ci sa am laata sa ñàkk yàlla jox na la am nga xaalis góorgóorlul di ci def ci yoonu yàlla góorgóorlul tabax ci ay jàkka góorgóorlul ubbi ci ay daara góorgóorlul tabax ci ay hôpital góorgóorlul jàppale ci néew di doole yeeg sa mbokk laata ñàkk di ñëw ñaata ñoo fi amoon ay milliards wala ñaata ñoo fi amoon ay alal lu bari wala xaalis bu bari anamu seen xaalis daa jékki-jékki rek nduroog lu seey naax saay amatuñu dara kon ñooñu noonu su nekkoon profité woon nañ ci seen richesse ci seen alal ñi nga xam ne ñoom dañ leen doon jàppale dinañ wëlbatiku di leen jàppale suñ ko mënee kon profitool soo amee nga góorgóorlu ci yoonu yàlla def ci lu baax laataa sa ñàkk di ñëw booba ñeenteel bi mu ne wa faraagaka qabla shughlik góorgóorlul ci sa am jot laataa sa ñàkk jot di ñëw soo amee jot góorgóorlu ci ut ci xam-xam defar ci sa alaaxira jaamu ci yàlla def ci lu baax nga góorgóorlu ci jot bi ci lépp li nga xam ne dina la avancer jëmale la kanam laataa sa ñàkk jot di ñëw sa préoccupation di ñëw boobooy ñeenteel bi juróomeel bi sang bi ne wa xayaataka qabla mawtik góorgóorlul profitool ci sa dund laataa dee di ñëw sa dee di ñëw soo deewatee doo mënati def dara sa àdduna jeex na yaa ngi barzax yàlla jox na la occasion yaa ngi dund ba tey mu jox la ay at nga koy dund góorgóorlul ci at yooyu noonu ba nekk ci li nga xam ne moo neex borom bi ba nekk ci topp yàlla ba nekk ci lu baax moo xam jëf ak wax kon bokki jullit ñi juróom yii nii nañ ko màng nañ ci profitoo ci lu baax ci jaamu yàlla ci li nga xam ne dinañu jëmal kanam laataa yeneen juróom yi nga xam ne su ñëwee rek dina la ko xañ ba doo ko mën a def kon ñu bàyyi ko xel mbokki jullit ñi yal na yàlla may ñu dégg topp aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha ta'ala li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh